bon Macky Sall après forfaiture bi mu def nii dëkk bi mel ni mu may mel tey ñëpp gisoo ko seen bopp te jàpp naa ne li ñu def nii tey bu ñu ko intensifier suba li ñu bëgg a voter assemblée nationale nañ dellu ginnaaw c'est sûr parce que li ñu def tey buñ ko intensifier suba lii ñu bëgg a def assemblée nationale duñ ko def jarul sax booy di àgg assemblée nañ ko defee ni ñu ko defee nii rek parce que du ñu mën a àgg xam naa ne dinañ barricade xanaa nit ñi dem fanaane ji mais bi mu defee li mu def démb ba pare tey dafa yónnee ay ndaw ci Serigne Mountakha dafa yónnee ay ndaw après dinaa dugal vidéo bi ci fin bi. xamante ni rek moom la ñu fa jëlee xam naa mbokk yi danañu ko commentaire waaye ñu jàpp ni daal information bi nga xamante ni moo fa tukkee ci gan yi nga xamante ni ñoo ñëwoon ci Serigne bi tamit déglu na leen bi mu leen dégloo it daanaka li président wax biig rek lañ ko wax leeral ko ni ko ak motif yi nga xamante ni moom moo jëm ci report yi waaye daal lañ ca am it càpp ko mooy Serigne bi moom àndu ci. waaw loolu it lu mat a leeral la mooy waaw ànd ci moom waaw te it loolu it wax dëgg yàlla xel mën na ko nangu ndax nit it du kilifa jiite lim jiite représenté lim représenté doo dem jël sa dogal ba mu neex la nga yebal ay nit ñu ñëw naan ko lii ak lii ak lii motif yi ñu koy exposé di ko wax loolu moom président waxal na ko boppam sëriñ bi dégg ko ak ni ko Sénégalais yëpp déggee kon nag jarutul waata ñëwaat naan dañ ko koy leeral ak yu mel noonu kon nag loolu yi tamit ñu nit wax dëgg yàlla ñoom bu ñu fonkee seen kilifa yi ñu nit wax dëgg yàlla fonk. dafa yónnee ay ndaw pour wax leen li ñu wax ko pour li président bëgg li mu bëgg a def ak demee noonu mais sëñ Mountakha àndu ci d'accord ci pour muy clair sëñ Mountakha d'accord ci te jot naa ay information tamit leeru ma parce que man aussi damay bëgg lu may wax mu leer ma que ni même Tivaouane même chose bi ñu jógee Touba dañoo jaar Tivaouane mais même chose lañ fa jëlee Tivaouane aussi d'accord uñu parce que mënoo am ay kilifa nga ni respecté nga leen dem tàggatoo ak ñoom def tournée tàggatoo ak ñoom wax ak ñoom li ngay wax ak ñoom ba pare bëgg a def fi tappale bëgg a waxeet ñu ci ànd ak yow déedéet loolu mënul nekk donc information yi ñu jot mooy sëñ Mountakha àndu ci d'accord ci te dinaa dugal vidéo bi léegi information fi mu jógee te dégg naa aussi jot naa ci weewu ba aussi ñu ni même Tivaouane noonu en plus waa Sonatel syndicat Sonatel neen d'accord ñu bañ nañu langue communiqué bi dinaa ko publier fii mi ngi nii ma def buy wane ni ñoom d'accord ñu ci état bi internet bi mu bëgg a couper donc ñu ngi wootee langue résistance comme tout le monde am na syndicat enseignant yi aussi demee su ma juumul am na ñoo xam te ni CUSEMS je pense dañu woote grève hôpital yi aussi même chose donc bu yàggee tuuti xam naa ne suba Dakar dem dikk même chose dëkk bi le pays dina paralysé ci bëgg-bëggu benn nit mooy Macky Sall ak clan ñi mu àndal groupe ay Abdoulaye Daouda Diallo ay ñoom Mame Mbaye Niang ak Abdou Mbow groupe bu ndaw la ak Karim Wade jeex na ñoom ñoo toog fi ñuy toog waxtaan seen waxtaan xool seen bëgg ko imposer population sénégalaise nga population bi bu ñu bañee lii du dem population bi bu ñu lànkee lii du bouger Ablaye Wade moo gën a nekk démocrate moo gën a kilifa dàq ko politique te ba mu bëggee def li 23 juin jàllul population bi bu ñu taxawee suba lii ñu bëgg a def du jàll te Macky Sall dina organiser élection yi parce que dara demagul fenn dina ko organiser mënu ci dara population bi ñoo yor dernier mot bi ñoo yor dernier mot bi waaw donc ñu xamee ko noonu que ni sëñ Mountakha d'accord donc ministre de l'intérieur moo fa demoon ak ñeneen donc bi ñu demee sëñ bi àndul ci li Macky Sall bëgg a def Tivaouane aussi ànduñu ci information yi ma jot église bi moom dafa leer église bi moom dañoo wax carrément que ni doy na moom aussi archevêque de Dakar même chose moom it nee na Macky Sall na respecte calendrier bi na organiser élection le 25 donc archevêque bu Dakar li mu wax moom dafa leer moom vidéo la def moom ñëpp gis nañ ko donc ñoom ànduñu ci carrément